anu ndaysan wi digantel ko ba ko ta agi sin technique bu ndaysan wa nam ba ko final ya la wara ba dem ne ten mis ko anu ndaysan o ko ma dem nan ndaysan ko alur wala li way don ta tay mo na ko xuta xuta be xabar xabar bi bu ci yakon waxu jambur dang ko defar wa sin technique final ko alur fi ci tere gal gi lay xeye le 15 août le 15 octobre ci mois 2023 wa wa ci final ba ngi non ndey san ci sin technique ku ngujan ka do yalla ndey san da bay ne ci ci fi bege sino tv rawati ne wa sa po sa bi bege na len wa yu sa chaare bel ban ni bege na ko de sin technique ku ba ko da borom sool fa ci ba ne na len ken du sa je ndey san wa usman mane bege na ko wa way yoy ndey san wa borom mane ma ngi koy share de Ya la ma sey na bubé da na am sin dokala Ya la ma sey na bubé da na am Ale bi sin dokala ndey sa Ki ma may Di sin technique Way su ngara yi bu jallo ma ngoy bëgé da yi bu jon Le grand amateur de tous les temps bëgé na ko Suma way la suma xarit la mun ci lamb di Bëgé na ko momi bu jallo Way ci sa Sandar mu sa sa bëgé na ko Da ko san borom Seigneur bëgé na ko dé sa Mama Sophie wala Sonia sa bëgé na ko depuis Espagne borom baout ci doomu ndey ci fat sen Duba dan naizin.